Serigne Touba Serigne Touba def leen ni ñu màggal borom Touba waaye Serigne Touba mëneefu ko nax mëneefu ko njublang ku tawlu day tex tabaarakallaahu na def mbootam yaa ci Amadul Maamuna ak rakkam yaa cam sañu naa Ahmadou Faati Touré yal nañ ko tuuri may yu doy waa Touré te Bamba boole nu ca góoru diiwaan te fa borom gaawaan mu dellu gaawaan li di mbokki taalibe yi ñoo ngi woy ànd ak yéen ba tey fii nga xam ni moo di Bamako jëm Ségou ci bis bu am solo bi nga xam ni soxna Maymuna Mbàkke bintu Serigne Moustapha Ceytu mi ngi koy amal ren jii nag di fukkeel bi yoon ak ñaar 12e édition màggal maam Cheikh Anta Mbàkke ci Ségou soxna Maymuna Mbàkke bintu Serigne Moustapha Ceytu di ko amal at mu jot ren nag mu tudde ko ki nga xamante ni mooy rakki Seexul Xaddim ja di taalibeem ba di kan maam Ceerno Ibrahim borom Daarul Muxti waaye itam dara jaale ko kenn ci moom xarit wëlëre bëgg Serigne Touba sëtub Serigne ma paate si la xalifa Serigne Cheikh si la diiwaan di Serigne Modou Kara si la diiwaan Serigne Modou Kara gannaaw ba mu ñëwee ñu gis départ bu am solo boobu nga xam ne def na ko ànd ak soxna Maymuna Mbàkke bintu Serigne Moustapha Ceytu ñu feggoog Serigne Moustapha Mbàkke moom Serigne Basiiru moom Serigne Abdoul Ahad Mbàkke feggoo ba tey ci kilifa yi Serigne Maam Balla Mbàkke doon kilifa diine nekk ci Bamako waaye tam mbooleem dawaayir yu takku yu fasantikoo yi nga xamante ni ñoo ngi ci dëkk bi mu di fédération Matlaboul Fawzayni ci njiital Serigne Tàkko Njaay ànd ak soxna si délégation boobule ak si nañ nag fii nga xamante ni moo di Ségou fës seeni dëgmal kër gi nga xamante ni moo di kër maam Cheikh Anta Mbàkke foofu ñu ko téye woon téye ko fa lu toll ci juróomi at soxna Maymuna Mbàkke nag sonnut tàyyiwut bëgg Serigne Touba Xaadim Rasuul gëstu tànki maamam maam Cheikh Anta Mbàkke ba ren jii nag di fukkeel bi at ak ñaar bu nga xamante ni day woo jullit ñi di woo taalibe yi su ngeen gisee convoi bu am solo bi nga xamante def nañ ko ngeen xam ni ay kilifa yu takk yu fasantikoo ñoo ca nekk mën nañ caa ràññee ku mel ni ki Serigne Moutala Cuun Serigne Dame Faye di coordonnateuru liggéey bi naka noonu itam mbooloo mu takkum fasantikoo Serigne Mbàkke Joosi soxna Ayda Fane Serigne Babacar Ndaw ñi ñëpp di ay kilifa yoo xamante ni ñi ngi ànd ak soxna si liggéey bi ba ñu agsee fii ci Ségou nag ki leen dalal moo di Serigne Abdou Ñing di lépp ci soxna si waaye itam feggoog mbooleem dawaayir yi ñu mën cee wax ku mel ni Serigne Jili Mbay ak mbooleem ña fa nekk ñëpp waaye itam teeru nañ soxna si ba tey daayira bi nga xamante ni mooy Bamba fépp di waa kër Serigne Modou Kara Mbàkke Noreyni ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam yokku wéram waaye itam ñi nga xamante ni ñooy daayira Baay Faal yi ñoom itam macha allah bokk ci kër Serigne Touba Xaadim Rasuul gi nekk ci Bamako soxna si nag sonnut tàyyiwut ginnaaw ba nga xamante ni diggante Bamako ak Ségou toll na ci 200 kilomètres ak ñeent fukk ak juróom waaye tam naka noonu soxna si bi mu ñëwee daal dëgmal fi nga xamante ni mooy kër gi maam Cheikh Anta Mbàkke nekkoon rango nga neeli li Bamba selang lu ngaw ŋaññi ci yoonu yàlla fees nga pala santal te wóolu yàlla yow la faraañ sa teg na tuy marabu ngir xam ni mën nga xuusu mën nga xutbu yoonu murit simpi nga seenu raaya borom gaawaan yoonu murit simpi nga seenu raaya saw des lañuy giiroo ba am idaaya sa mbur la gaay xeñtu fee ba gànnaar naka nga jóg ñu tudde Sidil Muxtaar yaa jëkka añ Màkka ci daayira yi nga xamante ni ñoo teeru soxna si àndanteeg moom muy daayira bi nga xam ni mooy daayira Daaru Salaam ca ku leen wax seen pas-pas ci maam Cheikh Anta Mbàkke saa su nekk ñi ànd ak soxna si liggéey boo bule waaye itam daayira borom Daaru Muxti bi nekk fii ci Bamako ñoom itam taxawaay bi am na solo
suñu tuddee Serigne Moustapha Faye yóbbaale na mboolem ñi ci nekk ñëpp. xante yaay sant yoon ci yoonu Seexu Bamba lu nekk yaa ko jëkkaan ci soodaan yaa nuy musal dinu musal yaa nuy musal dinu musal ci ay daan yaay ndimbalal réew mi ci atum bekkoor yaa daale bal baa doole yeeg ñi fi buur jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayo ak muslukat yi waaju ñëw nga waayo bi nga xamante nag teeru nañ soxna si ak Serigne Modou Kara Sylla Diwane ñu taaral bis bi lool soxna si nag xamle ni Serigne Touba Khadim Rasoul koy liggéeyal da ngay sonn ca doo tàyyi da ngay liggéey boo xamante ni ak fayam mi ngi ñëw looloo tax mu ni ki nga bëgg ni mu ko waxee moom maamam di Cheikhul Khadim Khadim Rasoul laa yem na annaka al bu'du min siyaaratihi innal muhibba liman yahwa usawaaru ki nga bëgg sopp ko muy sa xarit fépp fu mu mën di nekk rek nanga ko fekk ziyaara ko moo tax muy sur man tuhib wa in satat bika daaru wa xaara min dóorihi sëhlun wa aw xaaru moo tax jaar na ci montagne jaar na ci xur jaar ci jafe-jafe jéggim ndox ba dem fii ci egsi fii ci Ségou fekk fi nga xamante ni fi lañ téye woon maam Cheikh Anta Mbacke soxna si àndanteeg mboolem taalibe yi ñu wax léegi yëpp daal di dëgmal nag fi nga xamante ni mooy néeg boobu néeg bii nag fii la ko tedd ki di Cheikh Mouhamadinil Fadil Mbacke doomi Cheikhul Khadim ji ñaareelu xalifaam ba fekkoon ginnaaw bi nga xamante ni maam Cheikh Anta Mbacke def na fa lu toll ci juróomi at liggéey ba jeex Cheikh Modou Fadal Mbacke jël si ko soxna May feggoog Serigne Modou Kara Sylla ñu dugg fi nga xamante ni moo di néeg boobule ziyaara ko. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara bu baax a baax tey santaat yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bu baax ci bi mu mayaatee ñu ñëwaat fii ba mën a joxewaat siyaar bi nan ko daan defee ñoo ngi ciy sant yàlla suñu borom tey ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Seexul Xadim di sa borom déele ci ku sant yàlla nu ko defal ci suñu cant bi ndax suñu borom ko dafa déele ci sant ne la in shakartum la azidannakum saa su ngeen ma santee rek danaa leen dolli te fii ñëw nañ fi ay at yu bari am na ñu ko daan àndal te nekkatuñ fi te yaa fuus wala néew doole yóbbu leen fañ nekk ñun ñii fi def njàmbaar ak pexe teewul fi suñu borom rek la soog ñu nekk kon noo ngi ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala di ko jaar ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sayxul Xadiim mi nga xam ne mooy suñu lépp yàlla nu suñu borom dolli aw fan dolli lu ak wér ba li ñu yéene ci suñu ziar bi ñu mën koo def ci barke Serigne Touba ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di tàmbalee nuyoo bi fii jëmm yu tedd yi toog di tàmbalee ci Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne mën nañoo wax ni mooy kilifa jataay bi ndax mooy doomi Serigne Bassir mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke kon ñu ngi koy ziare bu baax te di ko sant ci dikk gii mu dikk ànd ak ñun bis bi ndax mënoon naa ñëw ci réew mi ak i coono fomm waaye dafa xam ne lépp lu ñuy defal Sëñ Tuubaa rek ak fu ñu ko mën a defee ñoom bu ñu ko tee ñoom lañ koy defal moo daal di ñëw ànd koog ñun ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di sant soxna Maymuna mi nga xam ne yéen ñëpp a ko xam nga xam ne bis bii yàlla ci loxoom la ko jaarale bañ koy defee nii at mu jot muy ñëw bàyyi ko Sénégal fekk nu Bamako ànd ak waa Bamako yëpp ñëw fii ngir ñu mën a joxe bis bi ci nii ñu koy defee ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom ba dolli ko kattan dimbali ko ba fi mu bëgg bis bi àgg ko mu mën ko faa yóbbu barkeb Serigne Touba. nuyu itam Serigne Modou Kara Sylla mi toog di bàyyi Fallou maam Thierno Ibrahima Fati koo xam ne nii ku ko xamut it dégg nga ko bu wér a wér a wér ndax ay jàmbaari maam Thierno lañ yoo xam ne nii ku xam daaru rek da nga xam Serigne Fati Sylla tuddee jàmbaari Serigne Touba jooju nga xam ne
mooy maam Thierno Ibrahima Faty nga xam ne nii ni mu mel ci yoonu murit moom kot moo ni mel noonu. sëñ Basiru moom sëñ Tuubaa nee na xool ab jullit dëgg bu gëm yàlla nan ko war a gëmee ba dara manqué wu ci moom ci yoonu murit boo koy seet ci maam Thierno nga koy gis. taalibe boo xam ne nii moo dàq liggéey ñëpp dàq liggéey sëñ Tuubaa itam ci boo koy seet ci maam Thierno rek nga koy gis. daal ne ku dul moom ci yoon wi nag mën naa am benn bi ñàkk benn bi baa mu am bii tële ba ca des waaye borom Daaru Muxti moo boole nekk moo ngi nun akkan doon taalibe sëñ Tuubaa boo xam ne lu sëñ Tuubaa ba sa bëgg rek moo ci kon bu sëriñ bi ñëwee teew ci jëmmal si bis bi ñu tudde ko maam Thierno loolu dañ ciy am xol bu setu guy ak xel mu dal tey ñaan yàlla sunu bis bi mu nangul lu lépp ci barke bi Seydou di sant itam bokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp tàmbale ko sëriñ Pape Diop mi nga xam ne mooy njiitul waa Daaru Muxti buróom yi fi nekk yëpp ñu ngi koy sant ak mbokk waa Daaru yi mu àndal yëpp ñëw di sant itam sëriñ Tàkko Njaay mi nga xam ne mooy jëwriñu murid yi mën ngaa wax ne mooy jëriñu murid ci dëkk bi yëpp ndax moo jiite daayira Matlabul Fawzayni bi nga xam ne moo boot mbooleem daayira yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mali ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant itam waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax ñoom li ñu def Pastef la ndax wane nañ ni islam moom jullit yëpp ñoo ko bokk lépp lu ab jullit jóg di ko def te yàlla rek a tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaag jullit ñëpp yéen a ko bokk loolu itam dundal nañ ko firndeel nañ ko itam jëmmal nañ ko ndax ñoo ngi ñu toog suñu biir ànd ak ñun bis kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen ñaanal lépp loo xam ne nii am nañ ko gis bi ci bis bi yàlla na ko yàlla boole barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu def di sant waa daayira bi nga xam ne ñooy waa daayira Ségou nga xam ne bu nu bàyyikoo Bamako ñoom lañ fi fekk ci njiitul Sëriñ Abdou ñu ngi mee toog ak Sëriñ Jili Mbay ak Sëriñ Modou Sarr ak mboolem taalibe yi nekk Bamako fii Ségou yëpp ndax kat nit ki fu muy dem war na fa am njaatigéey te ñoom kon ñooy suñu njaatigéey ci dëkk kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan sama borom mu may leen dolli leen kattan jàppale leen ba nga xam ne mbooleem lu ñu bëgg a def ci ziar bi ñoom danañ ko man koo def nañ ko bëgg a defee ci barke Sëñ Tuubaa di sant itam waa daayira Daaru Salaam ci njiitul seen président fédération di Serigne Papa Sow ak Serigne Khadim Diop ak Serigne Gora Diouf ndax ñoom itam kat bis bi dañ ne ku wal mburu da ngay tudd dëkk bis bi nag bis la boo xam ne nii bisub maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam la kon buñ koy def ànd koog waa Daaru Salaam loolu xel mu dal sëkk la ak itam mbégte mu rëy kon ñoom tam ñoo ngi leen di ñaanal seen daayira bi lu mën ren rek su déwénee yàlla mën lu ko ëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa ndax jàppale nañ soxla si ci bis bi lool ànd koog moom guddi ak bëccëg suba ak ngoon ngir mën a bis bi mën a mel ni mu mel tey kon ñoom tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax fii nag li tax nu fii ñëw wax nañ ko ay yoon waxati ko ay yoon waaye Faty fi mu ne nii kenn ku nekk mokkal nga ko waaye bis bu set da nga ko jàng ay yoon boo ko jàngul sax ci lu dul julli moom julli gi moom faw da nga ko jàng di ko baamu ak a baamuwaat ndax day lu baax loo xam ne nii lu mu bari day gën a baax fii nag li fi indi mooy xam ngeen ni borom Daaru Salaam indi woon nañ ko fii di maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam biñ ko fi indee fii ngeen doon dugg ko génn fi lañ ko defoon tabax bi dafa réyoon lool nekkoon ab terrasse bu mag waaye xam ngeen ni ca jamono yooyu ba fi mu toll te du tabaxu simon war lii day Sëñ Tuubaa la yàlla sàmmal mbiram sàmmal ko ñoñam waaye lii mënoon naa raab ba kenn dootu xam ko mu nekk waaye li muy doon tabaxu ban fii ngeen doon dugg fi la borom Daaru Salaam nekkoon ñu téye ko fi juróomi at mu nekk fi ba am natoom jeex mu bàyyi ko fii dellu ca réew loolee nag la soxla si xam di xeeñtu tànk yooyee di ñëw fii ñu fiy ziyaare di fi jàng alxuraan di fi jàng xasida di fi def lépp luñ man rek ngir bëgg sàkkoo ko mbégum borom Daaru Salaam ak mbégum Sëñ Tuubaa ndax nattoom bi kat Sëñ Tuubaa xamaloon na ko ne ko fii nga ma fekk dinaa la wàll ci li nga ci melo yi ma fekk mooy niñ ma nattoo dinañ la nattoo noonu waaye mag sama bos la du bokk ak sa bos ndax yow da nga def ci jàmm dellusiwaat ci jàmm te loolee am na ñëw na fii ba def ñëngaat delluwaat te réewu nekkaat fa ci jàmm ba ni mu wujjee borom loolu moo tax ñuy bàyyi ko Bamako at mu jot di ñëw fii lépp luñ fi man ci lu baax di ko def kon ñi ngi ñaan sa borom mu dolli nu kattan ba ñu gën koo man te nañ ko ci leen ko gën a bëgg di ziar itam bokki waa kër Alaaji Malick Si ñi ngi fi ñoom tamit li ma waxoon ci waa kër Baye Niass rek laa ciy wax
xam nañ ni daal jullit bu ne jullitay mbokkam saa su jullit jógee rek jëm ci dara jullit bu ne am nga sañ-sañu am di jàng moom ndax jullit yëpp benn la ñoo bokk di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk alquran ñoo bokk xibla ñoo bokk lépp kon tamit bu ñu jógee ñoom ñu jóg ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci gërëm tey ñaan li ñu fiy wut bu nu ko amee yàlla na ko yàlla boole di barke Sëñ Tuubaa di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñooy sëñ Sali Samb ak sëñ Iba Gise ak sëñ Birame Ndiaye ak gars yi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu adduna ji te di ci yëngatu bu baax di suñuy mbokk yu baax nag ndax ni ñu jàppee ci seen wàllu googu noonu la ñuy jàppee ci suñu wàll gii kon bu ñu bàyyi ko Bamako ba ñëw fii fekk ànd ak ñu ci Ségou yëg nañ bis bi yëg nañ borom bis ñoom tam kon ñu ngi leen di ñaanal li ñuy yëngatu yàlla leen te yàlla defal ndam di barke Serigne Touba barke borom Daaru Salaam nga xam ne ñoo tax ñu daje di sant suñu rakk yi di ak suñuy doom di waa Bamba fépp ndax ñoom it def nañ lu am solo lool ndax ñëw nañ fi nekk démb ajjuma dugg ci jumaa ji bale ko raxas ko defar tapis yi defar ko ba mu jekk lool te xam ngeen ni jumaa day néegub yàlla la garaw rek wax naa leen leneen ñun ñii suñu bopp kenn ku ne sa kër da nga fay wut mbindaal bu xëyee fompal la say karo raxasal la say kaas raxas say bool defar la sa kër ba mu ne boy ngir bëgg mu taaru te loolu ñu bëgg kat yàlla na ko gën a bëgg ndax inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin yàlla dafa bëgg ñiy tuub dafa bëgg tamit ñi sell te laab tey sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadiis ba ne inna allaha tayyibun waaye nag laa yuqbalu illa li tayyib yàlla dafa set te sell du bëgg mukk lu set sellu kon bu ngeen ñëwee ci néeg bi nga xam ne nii wóor na ne mooy néeg yàlla ngeen def ko ba mu taaroo nii kon dafa baleel ngeen néegam ku jaral baleel ak néeg ndax ni nu fonke suñu néegi day lañ waroon a fonke néeg boobu ndax moom rek la ne man bii néeg rek mooy sama néeg ki roosu kon yéen itam yàlla leen yàlla jàppale yàlla leen yàlla taxawe ni ngeen laabalee barab bi daal setal ko yàlla leen sëriñ yàlla setale loolu ci lépp luy ayib ci barke Sëriñ Tuubaa lii daal mooy li nga xam ne dañu ko bëggoon wax fii rek te suñu demee ba ca dal ba nag waxtaan yi ñu fa war a def ak cant yi ñu fa war a def ak lépp lu ñu fa war a def danañ ko def nanu ko daan defee ci rafet suñu bokk yi ñuy fekk fii Cheikh Samba anam bu noppee ñëw tënkal lu li rek ci bambara ñoom donte sax lii ump na leen gis ngeen seen teraanga yi ñoo ko jënd indi ko fii jox ko soxla si kon ñoom tam ñu ngi leen di sant bu baax. maam Cheikh Anta ye min k'a fa ye ka taa nɔfɛ Gabon ale fana bɛ na maam Cheikh Anta nɔfɛ Segu yan a k'a ma ko Cheikh n b'a f'i ɲɛna n kɔni bɛ tugu ko ka taa mais i k'a dɔn k'a fɔ i facɛ tun y'a fɔ ɲɛna ni seginna si bɛrɛ tɛ n na tuguni n balolen b'a mɛn ne tɛ tɛmɛ san dama dama kan a k'a ma ko hakɛya bɛɛ lajɛlen na k'a b'a doublé k'a fara a si kan maam Cheikh Anta bɔra yan ka taa Sénégal ka tila ka san caman de balo o kɔfɛ de ala y'a ka kumuni san ma donc an k'a dɔn k'a fɔ ko gansan tɛ an b'a mɛn an ka karamɔgɔw de da dɔnni fana t'an na an kalannen tɛ nka n'i mɛnna ka kuma lamɛn a ka ca ala fɛ i bɛ se k'a lakali donc an bɛ kuma jigin an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen yarabi san wɛrɛ ɲinan kɔ o k'a sɔrɔ dɔ farala bɛɛ ka yan kan jiri mana bonya dɔrɔn a bolofara bɛ caya ala k'an ka yiriw bɛɛ bonya ala k'an ka bolofaraw bɛɛ fɛrɛ ala k'an sɔn nafolo la ala k'an jidi ala ka sija ani kɛrɛnkɛrɛnya kalifa ani alisilamɛw bɛɛ lajɛlen an ka banbagatɔw ala ka hinɛ u la ala ka saya kuma lafiya o taara minnu sɔrɔ ye minnu bɛ t'u sɔrɔ ye ala ka hinɛ furaw bɛɛ lajɛlen na a kɛtɔ bɛ kuma ye ka sal ala rasul waaye itam néeg bi nekkoon étage naka noonu itam taxaw ci escalier yi ziar waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy waa kër googu nga xam ni saa yu fa soxna May di ñëw traite lay doon ci ñoom ngir ay bagages yu takku yu fasanti ko yoo xamante ni moo xam yére dàll ba ci xaalis da leen ko indil ngir saytu goo xamante ni moom la ñuy saytu fii ñu dencoon maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak gaawaan borom dërëm ak ngërëm. ñoo nekk foofu ci Ségou ci kër gi ñu dencoon maam Cheikh Anta Mbacké bokk na ci kiimaan yi maam Cheikh Anta Mbacké yéen fa wax dex gi nga xamante ni moo nekkoon ci wetu kër gi dex yi ci Mali yëpp dañuy ngis ci noor bi waaye nag foofu maam Cheikh Anta Mbacké daan jàppee ndox ma ca dem saa su nekk dex ga day naat ca kenn du gis mu ngis benn yoon di kéemtaan yoo xamante ni ñi dëkkee foofee ca kër ga dëkk ca Ségou ñoo leeral loolu. tànnub yoneen la bu ko xëyee am ndawal
jox leen ko seen leget yi bu leen jéema diir kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawaa kër añ mbaa ñu reer kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawaa kër añ mbaa ñu reer kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawaa kër añ mbaa ñu reer la Bamba am fëreewi Gabon dun ko xam yow mal xiyam bu Yàlla ñëwee lépp leer lam ngoore woon fëreewi arab yam demoon gàcceel na géej te jéeri xamul lam fa ngoor lam daj Gabon wurus du ko daj ci tëggam. naka noonu itam lal bi maam Cheikh Anta Mbacke nekkoon soxna si àndante na ak délégation bi dem fa ndax kenn ku nekk xam na ni maam Cheikh Anta Mbacke jikkoom yu rafet ak jëflanteem gu rafet ak waa Ségou amoon na soxna soo xamante ni foofu la nekkoon ci Ségou ki kër gi nga xamante ni fi la soxna Maymuna Mbacke bintu Serigne Moustapha Ceytu feggoo ak Serigne Modou Kara si la dugg ñoom itam gis lal boobule ñu seere ni képp koo xamante ñëwoon nga leen jox leen ay milliards lu mu bari duñ ko nungu ndax lal bi képp ku feebar ku mu mën di doon ak jafe-jafe ñu mën di am soo ca toogee feebar bu wér jafe-jafe yàlla dindi ko. yàlla boole na leen ci luñ xam ko mas ale ma siga jema siga laxara ala yaw taa ki du femina aw taa do loo xam ne kenn lañ koy xam bis lañ ko aw ti saga do ni kiyama jodo ti aw ba donc aw bi ke saga ti mode ay ndigalam mooy na buur tànnub yoneen la bu ko xëyee am ndawal jox leen ko seen leget yi bu leen jéema diir kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawaa kër añ mbaa ñu reer kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawaa kër añ mbaa ñu reer kuy diir itam du jam lu du jam cib su xam cam-cam texul sawaa kër añ mbaa ñu reer la Bamba am fëreewi Gabon dun ko xam yow mal xiyam bu Yàlla ñëwee lépp leer lam ngoore woon fëreewi arab yam demoon gàcceel na géej te jéeri xamul lam fa ngoor lam daj Gabon wurus du ko daj ci tëggam bal waaye bur xaroo yonenam len ko jóor Ahmadu lam daj Gabon wurus du ko daj ci tëggam bal waaye bur xaroo yonenam len ko jóor tey xiif di mar di soñu ci kaw ab daram bañ fal ko foofa faf ko tofal mbooti biir ba daam di nos wurus wa di way yonenam rab yaa ngi xiiru wër ko te géej gaa ngi fuur lay mabbi doj asal yëngalul aw fitam nasraan yi jur gu boy la nu muy gar gu goor bu ngeen di tëkkaleeti di lim ay sëriñ bu ngeen ko ber wurus du limook ay xandeer bu ngeen di tëkkaleeti di lim ay sëriñ bu ngeen ko ber wurus du limook